أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المحبوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الذي هو سناديس رحمانية فاتح لما أغلق ومفتاح أقفال الأهدية الإلهية والخاتم لما سبق وشمس مشاهدة حقائق الأسرار الفردانية ناصر الحق بالحق وكواكب اللوامه الأنوار ربانية والهادي إلى صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المحبوب عليهم ولا الضالين آمين حق قدره ومقدار العظيم فيا أيها إخوة المستمعون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu gannaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di ndokkeel ci bis bi te di leen balu àq di mastawu coono ñépp waaye jël sunu nuyoo rek nuyoo dëkk bi lépp teg ko ci loxol imaam sunu bàyyi Alaaji Omar di ko siyaare di ni siyaare jëwat gi yëpp tey nuyu jëwat gi yëpp di nuyu dëkk bépp di nuyu itam gan ñi nga xam ne dañoo teew ci bis bi bàyyi ko ci ay gox yu fasantegoo di siyaare ñëpp siyaare daayira ahlu badar di siyaare président bi ak ñi ci ginnaawam ñëpp Sëriñ Masamba ñu ngi lay nuyu di nuyu itam sa doomu baay Sëriñ Maxtar Njaga ak mbooleem ñi ngeen bokkal dëkk bi bàyyiwuñu kenn noo ngi nuyu mag ñi di nuyu ndaw ñi di nuyu góor ñi tey nuyu jigéen ñi di siyaare ñépp xam naa ne ku lim doo matal waaye gis nañ fi bokk yu bari ñu bàyyi ko ci dëkk yu bari ci ay gox sunu bokk màkka ñengeen yi gis nañu leen fi gis fi itam sunu bokki ndaama yi nga xam ne ñoom lañu tuddee bis bi muy Sëriñ Fallou Seck Halima mi nga xam ne ñi ko xam ñëpp xamoon nañ ko ci ak taalibe te xiir ca lool bëgg sëriñam lool te daan jëfe ndigal lool wa tabarakallahu yàlla na sama borom fayal ñu ko di ñaan itam yàlla bu yaakaaram yàqu daraja Seexul Xaddim noo ngi siyaare ñëpp waaye sunu njël benn kàddu rek di ñaanal sunu xalifa sëriñ Mouhamadul Muntaxa mu Cheikh Mouhamadul Basir mu sëriñ Touba mi fi toog toogaayu sëriñ Touba sama borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool ba li mu yéene liggéey ci yoon bi lépp mu matal ko te ànd ko mboolem taalibe yi noonu lañ koy ñaanalee itam sunu xalifa sëriñ Abdou Salaam mu sëriñ Abdou Jama mu sëriñ Aliou Seck ak mbooleem ay rakkam di ko ñaanal itam mbooleem xalifa sénégal yi ci réew mi yépp bàyyiwuñu kenn soo borom gisal seen yen yi te jox leen kattan duñ koy yenoo wala fi nag dañuy wax ne yàlla na yen bi woyof waaye yàlla na diis te ñu attan ko loolu la ñuy ñaan daraja Seexul Xaddim doo ngi siyaare ñëpp gis nañu fi suñu bokki njaween yi suñu bokki kër Baaba Roqi muy Daaru Xuddoos
bokki ndemeen yi bokki njaween yi bokki Touba Saloum yi bokki Daaru Salaam Wadaar yi sunu bokki Kasaas yi bokki Kër Saafali yi sunu bokki Maabo yi bokki yépp li ma doon wax ci ginnaaw rek ku lim doo matal bokki luwaay yi gis nañu leen fi bokki ñaari ndaama yépp ñu ngi fi tabarakallaahu sunu bokki parxa yi bokki Daaru Salaam ñoore yi sunu bokki dàgg yi waaye noo ngi siyaare ñëpp di jéggalu ñëpp di ñaan sama borom bis bi ñu yàgg koy teewee dara jaa Seexul Xadiim mu mel ni xam naa dañoo toll ci jamono ju xaw a doy waar nag jamono ju xam ne fukki at ci ginnaaw suñu waxoon ne Makkatal Mukarrama dinañ ko tëj ba lu néew a néew ñooy aji walla ku bëgg aji day am lim bu ñuy joxe walla kenn du aji suñ ko waxoon fukki at ci ginnaaw ñam fa fekkoon ñépp dinañ weddi ne loolu ba adduna tukki du ma sa am kon suñu demee ba àgg ci jamono jooju war nañoo delloo si waa suñ bopp fàttalikul waa suñu bopp ci sunu borom mi ñu bind ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem Seexul Xadiim Cheikh Ahmad Bamba ak ñu baax ñi nga xam ne àndoon nañu ak moom te dëgg rekk tax ak yàlla ak yonent bi te it sax sëriñ bi moom ku mos a ànd ak moom rek ci loolu nga àndee ak moom ndax moom képp ko xam ne nitu caaxaan la du ko jege képp koo xam ne namu la texe du ko jege loolu la bind xaraba kullu man lahu saqaawa ila siwaaya mu ne daw na képp koo xam ne namu la texe daw na jëm ci yeneen jëmm judul man Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waaye ñu toll ci jamono ju doy waar mu mel ni léeg-léeg sax nga dégg ku ne man yàlla laa ana yàlla laal ko soo génnee yàlla ci man dara dootu fi nekk nga ne waaw du la yàlla mu ne la akañ man yàlla laa nga ne ko mu ne la nu ma tudd nga ne ko diw mu bind diw ci suuf na la diw a ngi nii léegi nag biñ ma joxagul tur te ma nekk doomu aadama booba lan laa te joxaguñ ma tur ne nangam laa tudd su ko defee foofu nga xaw a mel ni ku gëlëm bëgg a d'accord ci li muy wax te yàlla de du noonu daa am lu mu wax ne mën na koo jéggale wala bakkar yépp yàlla mën na koo jéggale ba mu des bokkaale loolu la waxoon ñu toll ci jamono joo xam ne bokkaale boobu nag moom lañ far jël def ko muy sunu sumpëb gémmiñ su ko defee soo dee lu yàlla di def te duma ko def ndax yàlla day dund man damay dund yàlla day wax man damay wax yàlla day xam man damay xam yàlla day gis man damay gis yàlla day dégg man damay dégg kon doomu aadama bi loolu lépp mu ngi koy def te yàlla di ko def moo tax day joxañ boppam ne moom kon yàlla la waaye yàlla dëgg la day dund xayaatun waaye du dee te doomu aadama bi day dee kon doomu aadama bi du yàlla yàlla day xam doomu aadama bi day xam-xamu doomu aadama bi daa am fu mu yem ndax am na loo xam ne tey xew na ci dëkk bii te yow xamuloo su fekkee lu ñuy jàng la danga koy jàng ki la doon jàngal dina sonn bàyyi walla yow mi doon jàng nga tàyyi bàyyi kon loolu du xam-xam loo xam-xam itam am loo xamul kon yàlla daal a xam kon xam-xamu doomu aadama wutee na ak xam-xamu yàlla yàlla day dégg doomu aadama bi day dégg ak doomu aadama bi li mu lott moo tax ñu takk rajo yi su fekkoon suñ dégg mel ni dégg ak yàlla gi rajo yi du ko jar ndax foo mën a ne lu ñu wax nga dégg ko kon yàlla wute na ak doomu aadama bul ne damay dégg yàlla day dégg
yàlla day ne man doomu aadama bi may damay gis-gisu doomu aadama daa am fu mu yem lot ak gis ak doomu aadama tax ñu taal làmp yi kon gis-gisu doomu aadama daa am fu mu yem yàlla day wax doomu aadama bi day wax waaw yàlla doomu aadama bi suy wax su ne la xee boo gestooyee da ngay gestoo xam fi kàddu gi ñëwee nga dal di ko wuyu waaye yàlla suy wax ak yow wax ji da lay wër hëmb la doo xam fu kàddu gi jógee loolu rek wuute la ci waxu yàlla ak waxu doomu aadama Cheikh Abdou Khadre Jeylaan ba mu duggee xaluwa Iblis ñëw fekk ko fa soppeeku leer ne ko yow de daganal naa ci yow lépp loo xam ne lu araamoon la Cheikh Abdou Khadre Jeylaan dal di ko tuuku ñetti yoon Iblis da koo laaj ne ko lan moo la xamal na la man duuma yàlla ndax yow yàlla leer la te man bi may ñëw ci yow leer laa def kon lu tax nga xam ne man duuma yàlla mu ne ko bi nga waxee rek laa xam ne kàddu doomu aadama la ndax damaa xam ne kàddu gi fii la ñëwee rek ma xam ne kàddu mbindeef la bi nga waxee rek laa xam ne kàddu mbindeef la ndax kàddu gi dafa am côté bu mu ñëwee te yàlla suy wax ji day ñëw rek doo mën a wax ne fii la ñëwee loola nag mooy wuuteeg yàlla ak kàddu doomu aadama ba tax Sëriñ Tuubaa ne yàlla day mooy ki fi jiitu bi fi dara nekkul yàlla mooy ki nga xam ne moo fiy des bu lépp demee wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa subaqaayin maa lahu nihaaya helmun hayaatun maha samhin wa basar maha kalaamin wa jabat lisil basar yàlla dina xam dina dund dina dégg dina gis dina wax lii lépp yàlla da koy def waaye nag wutale na ko doomu aadama kon loolay lu mat a bàyyi xel la ci kàddu may yàlla ndax yàlla day nangam man damay nangam mu mel ni toll nañ ci jamono joo xam ne diggante tasawuf ak philosophe daa mel ni dañuy jël li nga xam ne moom la waa philosophe yi di wax ñun àllu tasawuf yi ñu ci bari di ko waxee te yëguñ ne génn nañ cadre tasawuf jug ci philosophe jamonoy Cheikh Abdou Khadre jamonoy Imam Ghazali li taxoon bu ñëw nekkoon bu jadit daa ñëwoon ci jamono joo xam ne philosophe dañoo jëloon daanaka léppi xam-xam ndar képp ko toog di weddiloo ahlu tasawuf yi ak yenn ci borom xam-xam yi ndax dañ la daan natt ci sa xam-xam ñëw na la dafa am juróom yoo xam ne dañoo wax ne dëgg la nga ne waaw ñu ne la juróomi dëgg yooyu nag moom lañ bëgg nga leeral ñu ko léegi nag waa philosophe yi ñoo daan nattee ahlu tasawuf yi loolu léegi nag loolu bëri na ñoo xam ne dañuy dund ci tasawuf te loolu la ñuy waxee mooy lan àjjana amul safara amul dee dekki amul siraat amul bis penc amul wa anna aljannata haqqun wa anna naara haqqun wa anna siraata haqqun wa anna saata aatiyatun laa rayba fiha wa anna allaha yab'asu man fil xuburi ñu ne juróomi dëgg yooyu nag li tax ñu ne dëgg la ñoom philosophe yi bu ñu ñëwee ci yow loolu lañ lay laaj dañ la naan àjjana amul safara amul bis penc amul ndax gisagu leen kenn ku dee dellu siwaat ne man dama deewoon dellu si naa kon lu tax ngeen na dee dekki am na gisu leen kenn ku dee dellu siwaat ñëw ne man de bi ma demee àjjana laa demoon waaye àjjana nangam ak nangam indi leen ay argument gisagu leen ko gisagu leen it kuñ ne kii safara la demoon kon nag lu tax ngeen nangu ne juróom yooyu dëgg lañ te benn amul ci argument bu mën a leeral ne loola dëgg la bis penc itam bi ñuy tàmbalee di ko wax yàgg na te gisaguñu ko siraat jooju ñuy wax na yoon la dañ ciy jaar loola it wérul ndax bu fekkee ban ngeen ñi indil argument ci yooyu ñu mën a gëm de li ngeen dekk dëgg la léegi nag loolu waxi philosophe la su ko defee bu ñu ñëwee ci borom xam-xam bi dañ la naan léegi nga ne àjjana dëgg la nga ne waaw ñu ne la indil ñu argument lii tax ñu xam ne dëgg la lan na tax nga ne àjjana dëgg la ndax daa am ku fa demoon ñëw wala
su ko defee nga toog ba mu yàgg nga ne ah waaw yàlla ko wax ci alxuraan ñee la non non yàlla ko wax ci alxuraan waaw léegi bi mu ko waxee nag lan nga ñu mën a indil ci luñ mën a gëmee loo xam ne suñ bët dina ci tegee bañ mën a gëm ne àjjana dëgg la lan nga ñu mën a indil bañ mën a xam ne safara dëgg la lan nga ñu mën a indil bañ xam ne dee dekki dëgg la lan nga ñu mën a indil bañ mën a xam ne bis penc dëgg la dina am su ko defee nga daal di xalaat indiwaat alxuraan ñu ne la déedéet loolu leerul lu suñ bët tegee argument lañ soxla ñu di ko def natt ci borom xam-xam yu bari ñu daanu ba ñu doon dudd tasawuf ñu baree bari fekki philosophie ñi nga xam ne xamuñu dara mel ni man ñëpp dugg ci philosophe ne ñooñu li ñu wax mooy dëgg dee daal dekki amul àjjana amul safara amul ku dee jeexal nga imaamu Xasaali feeñ ci jamono jooja loolaa taxoon ñu tuddee ko hujjatul islam ki nga xam ne moo layool lislaam imaamu Xasaali bi mu feeñee jamono jooju nag mu siiw lool ci xam-xam bu bari ak mbooloo mu baree bari te ku ko xam ci cosaanam di nga xam ne nit la woon koo xam ne ku bokkoon ci famille bu ndóol la ñu ñàkkoon lañ wax nañ ne demoon na ba àgg ci di sàkki buy di jaay te booba xam-xam bi bari na lool waaye mujj na mbooloo mi wuyu ko ba mbooloo mi mënoo xam ñaata mbooloo ñooy fees ci këram bis bu nekk ndax xam-xam bu bari ci fànn bu nekk nag waa philosophie demal ko dal di ko laaj ne ko juróom yi lañ bëgg ay argument loo ñu ci mën a indil loo xam ne dinañ ci mën a gëmee ne àjjana am na wala safara am na te it bis penc am na siraat am na dee dekki am na imaamu Xasaali ne ci fukki usul laa leen di tontu juróom ngeen ma laaj ñu ne ko waaw mu ne fukki usul lay indi tontu leen ci te alquran lay doon ñu ne ko mu ngoog alquran na ñu gënal sax ndax ñun alquran sax gëmuñu ko waaye boo ñu ci tontoo na fekk nga indil ñu argument imaam Xasaali na leen alam naj'alil arda mihaadan wal jibaala awtaadan wa xalaqnaakum aswaajan wa jaxalnaa nawmakum subaatan wa jaxalnaa layla libaasan wa jaxalnaa nahaara mahaasan wa badaynaa fawqakum sab'an sidaadan wa jaxalnaa siraajan wa haajan wa anzalnaa minal mu'siraati maa'an sajaajan li nuxrija bihi habban wa nabaat mu ne leen xanaa du suuf si yàlla ko fi def ba noppi wëlbati ko ñun yàlla ñoo fi def suuf si mu doon lal doon seen dëkkuwaay ngeen di ci tabax dëkk ci di ci bay di ci dund ndox di ci wàcc ngeen di ci dund di ci def seen lépp xanaa du suuf si ki ko fi def ba ngeen di ci def seen dëkkuwaay def ci seen lal kooko noona moo ne àjjana dëgg la na safara dëgg la ndax suuf si seen bàyyi ko fi def wala seen maam yi gaa yi na teg mu ne xam ngeen ne seen bàyyi defuñ fi suuf si de te xam ngeen ne seen maam yi defuñ ko fi de te repp leen di wax na seen maam mataar yi la de kon nag ki fi def suuf si nii moo ne àjjana dëgg la safara dëgg la wal jibaala awtaadan jàng ngeen ci seen xam-xam ne bi ñu liggéey suuf si suuf da doo rig-rigi di yëngatu manul taxaw benn place wala boog soo borom sàkk na ci nammeelam am leneen lu mu bëggaat suuf di rig-rigi di yëngatu mu jël ay montagne teg ci kaw suuf mu téye suuf loola moo indi doj yi ci kaw suuf si pour mu bañ a téye yëngatu loolu moo indi montagne yi mu ne leen ndax montagne yooyu bi ko yàlla di def seen maam yee ko doon dimbale wala seen maam yee fi def montagne yi wala seen bàyyi la ki ko fi def noonu nag moo ne safara ak àjjana dëgg la xam nga du yëpp te du seen maam yi te du seen maam mataar répp leen di wax ne lenn ko fi def la ko fa def noona nag moo ne yawmal qiyaam dina am kon mu daal di wax ni wa xalaqnaakum aswaajan ki def ñaari way dencante xatta ba ci garab bu góor dafa am gu jigéen am nga gis garab guy meññ gis gudul meññ ñu dem ba sébét ngelaw li jógee penku jëm sow nga gis ngelaw loolu bu ñëwee ci garab bu góor gi da koy fuuf
ngelaw li jógee xet ak garab ak góor gi mooy jógee ci garabu góor gi dem ci gu jigéen gi jamono jooju yàlla ji bëgg a taw nga gis nag garab yi commencé di tontóor ba mu yàgg nga gis ñu am doom yu góor yi ñooy fuuf yu jigéen yi ki dem ba def loolu ndax yéen seen maam yi la woon wala seen baay yi ñu ne déedéet mu ne kooku moo ne àjjana ak safara dëgg la wa jaxal naa nawmakum subaatan mu def nelaw it mu doon seen noflaay nelaw boobu ci yéen kan moo ci xam ban minute la nelaw gaa yi na teg ne waaw man de xam naa ci misaal nga ne 4 heures de ba xam naa ne ay 25 yooyu booba daal xam naa booba daal laay bëgg a nelaw muy la booba yaa ngee bëgg a nelaw waaye nelaw a góo loo wax rek mu ne la déedéet booba nelawagu la nga ne teg mu ne la ki xam nag minute bi nga nelawee ak seconde bi kooku moo ne safara dëgg la ku ci xam kañ nga yeew ban minute ban seconde lu ngeen bëri xam-xam loolu moom man leen koy xam ki nga xam ne nag xam na ba xam ban minute nga yeew ak ban seconde nga yeew kooku moo ne safara ak àjjana dëgg lañu ndax ndox mi jógee ci kaw di wàcc ci suuf ngeen di ji muy sax ngeen di ci dund mboolem lu doomu adama di dundee di jógee ci ndox moomu diggante mook suuf ndax yéen ndox moomu yéen a ko wàccee ci suuf si wala déet ndax yéenay saxal wala yéenay ñoral kii def loola te kenn dimbaliwu ko moo ne àjjana ak safara dëgg la kon doomu adama bi bu jékkee-jékki rek ne man daal may yàlla nañ xolaat bu baax a baax ndax ñu bare ngi ci gëlëm loola mooy mujaddid dafa ñëw ci jamono joo xam ne daa am lu mu fekk ak ñaar téeméeri at ak juróom-ñaar fukki at Cheikh Ahmadul Khadim Sëriñ Bamba gën a jamono ca Mbàkke Bawal mu mel nii loolu lépp yàlla mooy delloo siwaat ay mission am ndax ku ne xam na ne yonent yi du benn yonent téeméeri junne yonent ak ñaar fukki junne yonent ak ñeenti junne ñoom la yàlla bind tànn ci ñett téeméeri fukk ak ñett dox loo leen mission ñi ci def rek ay anbiyaaw way ñoo xam ne dañu leen a duy ba ñu fees ñu kasta leen wax loo wuñ leen def loo wuñ leen yonent yooyu kenn ku nekk dox nga mission ba sa mission jeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doog a ñëw te ñoom xar baax yi doon def moom ci saadiya lépp ak seen baax ga lépp ci baax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko doon defee te moom ñëwagul beesal boobu nag yàlla di def ak mission yooyu muy dox bi mu ci dóppee ci yonent yi ci aqtaab yi la ko teg xaalifiina yi lu jabaaw yi awtaad yi afraadul aalamiina yi ak xutbul xaws yi mu mel ni ñii ma tudd kenn bokkul ci ak sa jamono sa morom xamarum ni ibnu abdul aziz moom lañ wax ne mooy mujaddid bi jiitu diggante moom imam Xasaali dem na ci juróomi téeméeri at diggante imam Xasaali Sëriñ Tuubaa dem na ci juróom benn téeméeri at wala juróom-ñaar téeméeri at yu teg ndax juróomi téeméeri at ginnaaw gàddaay gi la Sëriñ Tuubaa ñëw ci junne at ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk Cheikh Ahmad Tidiane ñëw ci junne at ak téeméer ak juróom fukk diggante Cheikh Ahmad Tidiane ak Sëriñ Tuubaa téeméeri at ak ñaar fukki at Cheikh Abdou Khadir Jeylaani benn jamono ci juróom benn lu téeméeri at ginnaaw Imam Xasaali mu mel ni diggante Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ak Cheikh Ahmad Tidiane ba tey dem na ci juróomi téeméeri at yu mat sëkk ba teg juróom benn lu téeméeri at te buñ ne Tidiane ne Xaadir na murit nga yaakaar ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn jamono bi te nga xam ñëpp xam nañ ne téeméeri at bu nekk day am koo xam ne moom jamono téeméeri at bu nekk léegi-léegi nag waaye bi ñuy def loolu ndax yonent yi kenn ku ci nekk bi nga fi ñëwee nekk nga fi di woote am na ci ñoo xam ne fekkante nañ fi waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee dafa nar képp lépp beneen yonent ñëwaatul gannaawam loola it mooy li nga xam ne moom la Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba ñëwee ak xataab yi bari na ñoo aarifiin yi lu jabaaw yi afraadul aalamiin yi Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ba léegi soo bëggoon a ber sax sa yoonu bopp
ku ko topp dugg àjjana ku ko liggéeyal texe lii la yàlla dogal ci moom wa tax la si tuhibbuni tabyad yow ma la si soxadaa u yëg-yëg kar kanamu ki ma bëgg man Sëriñ Tuubaa weex na ñu ne kañ mu ne bis bi kanam yi way texe yi di weexee Sëriñ Tuubaa moomu it bi mu ñëwee dafa ñëw fekk ay borom xam-xam jiitu ko mu jël leen def leen référence ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane mu yore wirde Tidiane yedd ci liggéey juróom-ñetti at wirde woowu yonent bi feeñu na ko ci xamal ko ne ko ne wirde bii lépp lu mënoon a maye jox nañu la ko mu ne nag kon bàyyi wirde bi day dal di baax ci moom mu jël beneen wirde waaye bi mu bàyyi wirde Cheikh Ahmad Tidiane nag alxuraan la téye wax nag ne léegi téyetul benn wirde ndax yonent bi da ko wan ne ko daganatul kenn nga doon sa wasila ku dul man mu jël alxuraan képp téyeku ne fa man yuru muslatan lillahi munsarifan anhu fa kafaatu wa xablu misaanaat képp ko bëgg a jokk ci yàlla bàyyi alquran ginnaaw si bu mag jokkoo dagg na ndax fa innahu xurwatul wusqa fa moom sukuha xabdan yafuutu lada mawla bi jannaati mooy buum gu dëgër goo xam ne ba ci jàppee ëllëg yawmal qiyaamatil akbar nga texee dugg biir àjjana jaar ci biir Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ci la fekkoon bàyyam bàyyi ko fa jaar ci wirda imam Asan Saasali bàyyi ko fa ñëw ci wirda Cheikh Ahmad Tidiane ñu ne ko bindal mu ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani lii xutta ma faaxa bihi Jeylaani alayhi ridwaanu la sil ahlaani ñu ne wirda imam Asan Saasali mu ne ilayya xutta ma bihi Abu Hasan faaxa bi kadiyati nabi jadil Hasan ñu ne wirda Cheikh Ahmad Tidiane mu ne tamamtali bi ma bihi Tijaani faaxa wa kultaniya bil barjaani ñu ne ko kuy sa sëriñ kon mu ne bu leen ma laaj kuy sa sëriñ danga ma naan ñan ñooy say sëriñ ñu ne ko kon ñuy say sëriñ mu ne masaa'iki Sayyiduna Jaylaani wa Saasali maahu Tijaani sama sëriñ mooy ñett ñi Cheikh Abdou Khadir Jaylaani Imam Asan Saasali ak Cheikh Ahmad Tidiane waaye loolu mooy baax benn xutba nag boo xam ne bi nga ñëwee da ngaa jël ña la jiitu woon def leen référence comme ni ko Sëñ Tuubaa defee nangul la ba nëpp rafdu sab liggéey téye ko ni ko téye woon di la ca roy seet téere ya nga indi ak salaatu ya nga indi ca la gën a gaawee ak indi ci yàlla bu jël loolu def ko référence ci yow kenn ku dul Sëñ Tuubaa ku mos a def loolu càqataa bi jiitu amul moo tax am na ñoo xam ne soo waxee ñu ne waaw Sëñ Tuubaa de moom li ma jaaxal moom demu doon màgg déedéet loolu warul la jaaxal am ñu ne prison la ndax dañ ko tëj dundam lépp amul jot ci dem màgg ñu ne déedéet waaw dafa am haqiqa am sariya te dafa am haqiqa am sariya wala moom am na zahir am na baatin muy firi li tax Sëñ Tuubaa demul màgg ñu ne balan ban la mu ne sa xarit bi nga xam ne yow nit ordinaire ki lii saayir sa xarit la yéen ànd guddi ak bëccëg mu wàcc liggéey ndax buñ koy rob man ngay dem ca rob ba waaw am na ñoo xam ne seen xarit bi mën nañu dem ca rob ba yëkkati ko ba dugal ko ci pax am na ñoo xam ne mënuñu dem ca rob am na ñoo xam ne tiim baame lam sax mënuñu ne xarit rek te xaritu adduna la nii addunaa leen boole Sëñ Tuubaa du nit di mel ci bëgg ak xaritoo mel na ko ci yonent bi lu ko raw fukki junne yoon kon mënul tiim raw du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wër ko ni ko yonent baa ci kaw suuf dina fa def loo xam ne dina tàggoog sa gox tudd ko ñaar dirim saa yi la ñëw Ahmadu Rafaahi yu borom xam-xam yëpp wax nañ ne bi mu demee màgg dafa wax yonent bi ne ko man de bi may nekk fu sori sama ruuxu danaa ñëw di la siyaare tey nag ñëw naa ak sama jëm ma bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga jox ma loxo yonent bi mbëkk suuf si loxoom génn mu jox Ahmadu Rafaahi yu loxo Ahmadu Rafaahi yu tel xalibaam bind ne fi xaalatil buudi ruuhi xat kuntu ursiluha في حالة البعد روحي قد كنت أرسلها تقبل الأرض
وتقبل الأرض حني نائيتي وفي عاشي نائبة وفي عاشي نوبة الأصباح قد حضرت تمدد يمينك كي تخصى بها صفتي يعني بين يوني لوا يرتب مكة لهم لخم الجنب وجب نفذ رفاهي لهم سيتواني وهو الذي هيك جسمي عن سيارته لكن لساني له كالخلب سواء يرتب صلى الله عليه وسلم ويكي قال سما جم نقول ما سيارتي teewul sama lammiñ ak sama xol lépp di ko siyaare si waaye daf ñu ne bul ma siyaare si booba tiimee ci Makka ba jóg jox la loxo asamaan tàmpoog suuf moo tax mu ne yonent bi day atallu baarun wala kalwam li bul sa jima wala tujaari nadda bil maa yi am taal mbeccal ndox la waaye bokkul ak taw yor na muy sottee bul gaalu waale ndoxam leeg ndoxam taw yonent bi gën yëpp loolu nag ma ne yonent bi baax na wala ab yonent baax na nangam mu ne yonent bi romb na lool sopp yonent bi sopp koo xam ne ci mbindam mosu ñuy gis ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu dem na ba àgg ci bi mu nekk Gabon wax nañ ci histoire ci mag ñi nettali nañ ne sëriñ bi wax na ne daan na dem na ba daam ñu xonq ci muy maase dafa mujj daa ji jeex day dagg ci yëpp yaram mi mu nacc mu jël xalima gi teg ci daal di jël maase ko maas bu xonq bu tolloo ci baatu allahu ak Muhammad di ko bindee dara tam moo tax mu ne dammi wa ahli wa awlaadi fi daaw loo xam nan qadiman lahu baskaana lii sanada su ma deret su ma yàpp yaram su ma ñooñ lépp jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sopp ko na bëgg war koo sopp lépp effacé wu na soppale ko sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mahabbati al muxtaaru sayyiduna su ko defee mu mel ni mu wëlbati ko nag ne nit su génnee ci moom xol mu jeex tàkk xol mooy lépp bu sellee lépp sell su njaawee lépp njaaw bi mu bëgg a wax ci téere boobu ba àgg ci li ko gaar ci bu dem mag da ko daf caa def xasal ndax dafa wax ni sama xol bi day ngay yedd sama jëmm ji ngeen xol bi bëgg-bëgg bi nekk ci moom mooy mu dem siyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaye jëmm ji dafa toog benn place moom demul loolu mooy jëmm ji demul waaye xol bi waxtu bu nekk mu ngi dem nee na jëmm nag day xoloo xol bi ndax xol dafa bëgg a dem jëmm ne bëpp benn place te fekk jogul xol bi du dem mu ne fekk jëmm jogul xol bi du dem ndax jëmm mooy jog xol bi man ci topp mu ne waaye jëmm dinaan bëpp jéemu di jëf jéemu di xam nee na bakkan itam mu nga fële di bëgg lu neex di ci xëccu di ci jëm te lépp lu naqari bakkan bëgg lu neex rek la bakkan bëgg qalbi lahu fi hitaabi jismi takraar li annahu lil huda wa nuuri jara jëlloomu jismi ya taxbat fil julusi bila xelmin wala xamalin wa nafsu xaraar qalbi sama xol bi lahu ñeexal na ko fi hitaabi jismi ci yëpp di jëmm ji takraaru mu di ko baamu rek di ko yet li annahu lil huda wa nuuri jara ndax xol bi dafa jóg bëgg a jublu ci leer di ci daw fi jëmm moom toog fi mu toog moo tax mu ne yelloomu dana yedd gis mi sama jëmm ndax man toujours fil julus ci jotaayu bi laa xelmin wala xamalin du xam du jëf wa naf su bakkan ba moom xalaaru ku ñu xëy la maa saala li xayri yad'uhu wa yaksubuhu wa li saadaati dahban wa huwa xaraar bakkan moom lu neex rek moom daal bu neexee bokk na bu naqaree bokkatu Sëriñ Tuubaa nekk ci yàlla nekk ci yonent bi nekk ci alquran nekk ci salaatu ala nabi def ci lu kenn mosul def ci alquran mu def ci lu kenn mosul def ci ñu ko jiitu woon ci salaatu ala nabi mu def ci lu kenn mosul def dinañ ci ñëw Sëriñ Tuubaa def ci alquran lu kenn mosul def def ci salaatu ala nabi lu kenn mosul def ak yonent bi lu ko kenn mosul tagg 16 ans yoo xam ne amul benn defet amul benn defet doo ci gis mukk mu ne saaba sàngam bañ ko rayee sàngam doo ci gis mukk mu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko daanee ca kàmb ga bañ ko gaañee ci jëm yi
sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa ci man sëñ Tuubaa man ci salaatu ala nabi la fi fekk salaatu tunajjina biha min jamiil ahwaali wal aafaat mag ñi ko jiitu woon indi ko fi di ko wirde sëñ Tuubaa jaar na ci salaatu faatihi jaar na ci sëñ Tuubaa jaar na ci salaatu sinadis salaatu ibrahimiya salaatu yu bare yoo xam ne bépp salaatu boo xam ne dina gën a gaawee ak ci yàlla wala yonent bi sëñ Tuubaa jaar na ci def référence ki nga xam ne moom lañ jox salaatu boobu waaye salaatu yëpp bi ko sëñ Tuubaa mujjee nag dafa nekk loo xam ne dafay manqué xarafi alquran te alquran di téere boo xam ne moo gën ci mboolem téere yi alquran ñaar fukki araf la ak juróom-ñett lépp lu mu dugg ba jeex tàkk alquran nañ ko ba jeex moo tax bu mujj bàyyi mbooleem salaatu yi jàpp alquran salaatan tunajjinaa boo si seppee xarafi alquran yi muy xarafi abajada yi di ñaar fukki araf ak juróom-ñett ñaar fukki araf ak ñaar nga ci am salaatu daari yu boo ci seppee salaatu xarafi alquran yi da nga ci am ñaar fukki araf ak ñaar waaye salaatan tunajjinaa da nga am ñaar fukki araf ak ñeent salaatu faatihi fukki araf ak juróom ngay am xarafi abajada yi kon ki soxla alquran salaatu faatihi bi du la arrangé moo tax sëñ Tuubaa daa mujj bàyyi salaatu yëpp ñu ne lu tax mu bàyyi ko waaye dina leer dafa jël xarafi alquran yi benn araf bu nekk sëñ Tuubaa def ci salaatu def ci buntu ci salaatu ala nabi ba ñaar fukki arafi abajad yi jeex bu tuddee téere bi muqaddimatul xidma ku dem ci téere bi ñuy wax muqaddimatul xidma da nga gis ñaar fukki arafi alquran yi ak juróom-ñett moo tax Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu mu ne Sëriñ Tuubaa mu ne mbaa yaa ngi ànd ak njàpp kooku tur bi balaa ko tudd da nga war a ànd ak njàpp boo ne Sëriñ Tuubaa mu ne nga ne xutbul mbokk yi xutbul mbokk yi moo tax Sëriñ Tuubaa nit yàlla yëpp ko xam xaw ma nag ku xamul ci yàlla dara xaw ma nag ku amul benn wilaaya waaye képp ku am wilaaya xam nga Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu bañ ko ne nuuru mu talsam bi nekk ci Jawharatul Kamal Cheikh Ahmad Tidiane di ko tudd secret booba mooy ban jubluwut ci leer gu ñu nag képp gi rek de leer gu ñu laxas gi nii déedéet nuuru mu talsam bi nee na ko loolu secret la secret nuuru mu talsam bi mooy lan Seydi Alaaji Omar Ndaw ne xaw ma ku ko xamul de waaye Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba de xam na ko moom da ngay seet lii da nga xam Sëriñ Tuubaa su fekkoon Sëriñ Tuubaa ku ñuy xam la ci ñi ko xam la bokk am na benn muqaddamam bu ñuy wax Alaaji Babou Sakho mu dëkkoon ca Awazeri saa fa jaar benn bis ndax doomam Abdourahmane sama xarit la muy nettali Seydi Alaaji Omar Ndaw asamaan su ne tur wañ fay wooyee Sëriñ Tuubaa mu di ko wax asamaan su ne nee na ni ko waa suuf di wooye ak ni ko waa asamaan di wooye bokkuñ Sëriñ Tuubaa nee na asamaan su njëkk si turu sangam su ñaareel sa nangam lañ ko fay wooye ba asamaan yi juróom-ñaar Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu nee na asamaan yi juróom-ñaar yi tur wu ne tur wañ fay wooye Sëriñ Tuubaa wu ne bokkul ak boromam ak asamaan soosa ba juróom-ñaari asamaan yi jeex te ki koy wax tariqat Cheikh Ahmad Tidiane la nekk kon Sëriñ Tuubaa kenn la gis nga la Seydi Aliou Seck daan wax ma day yàlla te xanaa du yonent bi de Sëriñ Tuubaa daa gën a mën ñëpp nitu yàlla yi yëpp dañoo gërëm Sëriñ Tuubaa ndax dañoo xam may yàlla yi te gisuñ Sëriñ Tuubaa fenn Sëriñ Tuubaa de xafistu maa siina anil dafaati ku ma bëgg a xam rek maay seet feneen waaye man nekkuma ci diggante fekk yi Seydi Alaaji Omar Ndaw tabarakallaahu te dégg nga ko borom yoo wax it la mu wax Cheikh Ahmad Tidiane dafa rëy waaye la Cheikh wax rek la nekk yëkkati naa sama ndëggu tànk yi teg ko ci ndaw di wëlli yëpp moo tax mu ne fokk lu wëliyin bi taxta aqdaami cheikhina comme Cheikh Ahmad Tidiane ko Aliyu Harazim yaxal ko ca Jawharul Bahani Jawahirul Bahani Aliyu ibn Harazim ko liggéey waaye waxi Cheikh Ahmad Tidiane la ca nettali
comme moo ko wax Cheikh a ko wax Ali ibn Harasim yaxal moo tax moom itam mu wax loolu kullu waliyin bi taxta aqdaami cheikhina wali yu bu nekk soxna Tijaan yëkkati leen da ko tànkam teg ci doon def jërëjëf sëñ su ko defee noonu rek la wax mbaax ak jàmbur du wàññi ci sa mbaax dara te yéen a woote bi ngeen wootee tariqa yi benn bu nekk ngi fi mbokk yaa ngi fi te am nga mbokk ak tijaan am nga muqaadir am nga mu ne te yaa woote te bi ngay woote bëgg nga ñu ñëw te ñëpp a ngi toog te doo woo ñëpp ñu ñëw ngay xas ñenn ñi ñuy dem di mer kenn ku ci nekk na gis boppam ci waxtaan yi Alaaji Ibrahima Niass Baay bi mu jógee dafa waxoon ne Seyxul Islam lañ ko doon woyee Seyxul Islam waaye woon ko Seyxu Toroxi de sëriñu yoon tariix déedéet Seyxul Islam la wax l'islam a ko ñor soo duggee su fekkee nag ba nga dugg ci l'islam bi ci bitim réew boo soxlaa tariixa bi mu jox la gis nga ko l'islam rek ko ñor mu bind wax ne isa saara xayru naasi surtout waraana wa in xalla yawman fal masiru bahin yonent bi bu doxee ma dox bu taxawee ma taxaw ñëw fekk ci Sëñ Tuubaa gis na ne suufi gii ñu suufi ci suuf toog ci suuf ci la nit di amee lu nekk ndax toog ci suuf raam toog ci suuf nee na ci la lépp nekk ndax boo xoolee mboolem ne ab njëriñ su ko arab bindee ba di ko maas ci suuf la koy maas ñu ne beneen ban mu ne xoolal xel mu xam-xam ni mu amee njëriñ suñ koy bind dañ naan xel mu ne xoolal koom ni mu amee njëriñ suñ koy bind dañ naan xinnaa mu ne xoolal naataange ni mu amee njëriñ suñ koy bind dañ naan gis bu ay waay wàccal sa bopp ci suuf waay kon kat toog ci suuf rek am na solo ñu ne ko ak waat mu ne xoolal gerte yi gën a yées nag nga dina ak àllaaxira ci kaw lañ leen di maas jëxlu réer faqru ñàkk jàpp beekoo nee na yii benn baaxut moo tax mu ne fal ilmu wal xinnaa wa xisbu xam axlat wa xarakaatul xafdi fii naari shar wa jëxlu wa faqru wa jabbu xam atat wa xarakaatu rafe fii naari shar ñu ne Sëñ Tuubaa mu ne ko mooy xadimu taxaa Alaaji Ibrahima Niass say bàyyee wax de ñun xadimu rasul la ñuy wax xam nga mu ne xadimu taxaa qad qaala fi asal majaali am jëddu xadimu taxaa maliki yu akmal fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa su'al fahm bayit boobu boo demee ci Masaalikul Jinaan da nga ko ca fekk kon la tax mu daan qad qaala fi asal majaali am jëddu xadimu taxaa maliki yu ahmad ñi xamoon nag Masaalikul Jinaan dañuy yaakaar ne bay ba ca topp Alaaji Ibrahima Niass bàyyi ko wi waaye yow mi naan Sëñ Tuubaa la doon ñaxal moo tax mu andi bayit boobu ba noppi andi bayitu Sëñ Tuubaa ndax bahru bi muy wëy ak bahru Masaalikul Jinaan benn bahru lañ moo tax mu teg ca fa lay fa yooju ba sawaadul jismi safahatal fata wa su'al fahm wax mbaaxat jàmbur wàññiwul ci sa mbaax dara Sëñ Tuubaa nag daa man te la man ñëpp waaye si naa leen fekk daa am lu ma waxoon nee na mboolem sëriñ si am secret am baat xàgg ci sëriñ Masul bi si Ahmad Tijaan di tudd ci Jawaahirul Maani na képp ku ci àgg sama borom dina la xamal li passé ak li ci kanam lépp si naa leen nee na ñooña xam nañ ne Sëñ Tuubaa rek kay wàññi kullu salaasiri alsinatuhum abidan laakin quluubuhum moo xaana li si himma bi bàyyi Cheikh Mamadou Bassir borom Tuubaa Sall nee na mboolem borom secret yi seen làmmiñ yi buñ bañee it seen xol yi nangu nañ ne borom yitte ji rek kay wàññi moo tax Sëñ Tuubaa bi mu jógee bés ñu bari dañoo yaakaaroon ne dafa am lu muy sikar ak dafa téye turu nangam moo tax wala yëpp dafa mujj téye leen ci baat ak fa def ne te yàlla mayam yi dafa romb loolu ay biir daaki ay nangam ay Sëñ Tuubaa li moo am du loolu Sëñ Tuubaa su fekkente ne kay ay biir daak ay yii la kon nag léegi ni mu meloon ci alxuraan ak ni mu mel ci yonent bi ak ni mu mel ci yàlla nga xam ne amul benn seconde boo xam ne dina ko neenal ci dundam te duur da koo fekk muy am yàlla kon loolu léegi lan lañ ko ciy fayee dañoo war a dellu si waat gis ne àjjana ak safara daa am yàlla gëmloo ñu boppam gëmloo ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war cee jox ay saxaar yu ñu mën a xool teg ci suñ bët xam ne ku
Tuubaa saxaada xool ko xool ay mbiram gis yàlla la ak gis yonent bi xam na ni ke lu am la ca la bokk. Seydi Aliou Seck nee na góor yàlla yëpp dañoo rëdd benn rëdd comme ni mag ni guddi yi daan def bu njëkk rëdd benn rëdd nii samp benn nga tax ca kanam su ko defee guddi yëpp taxaw ci rëdd bi nee na léegi ñu samp nga tax ba ci kanam dina am guddi boo xam ne moo leen di gën a féetee mag day ne ci seen ginnaaw ne leen nga ko jàkk ca nga tax nee na su boobaa guddi yi dañuy burandoor waaye guddi gi gën a forlu dana jàkk ca nga tax ba jël nga tax bi wëññeelu di ñëw dinañuy seet guddi yi ñuy ñëw te ak seen guñu su boobaa nag guddi googu da ngay gis guddi yëpp dañuy daw la ngaa bokk si naa diw nee na sëñ Tuubaa laa yaxal xarsul la si bàkk ki nga xam ne xaasa xas ba sax ka fii sumarin laq na ka taxam ci Tuubaa te ba fii sumari ci mbooloo ma jawaatu waa aa iloon hinda sawil imam yi bàyyi si Alaaji Yaasin maami Sëriñ Cheikh Bamba nee na góor yàlla yëpp biñ taxawee yonent bi ne ci seen kanam yàlla ne ci seen gannaaw na leen acca ku jëjëg nee na ba sëñ Tuubaa dem bëre laxas na yonent bi bokk ko lëngu ko ànd ak gaa yi moo tax mboolem ñi bëggoon yonent bi dañoo daw la ngàmbaat ci kanam ko xam nga nu mu mel yow miy fubal ba dugal bii gis nga ñi nga bokkal équipe ni ñuy def di daw di la ngàmbat dañ lay sëm ba kenn dootu la gis parce que ñëpp loolu lañ bëggoon nga defal leen waaye du ñàkkee nag ñoo xam ne seen xol day bon moom waa kay nit ki soo koy wax daf koy wax lu ba leer loo xam ne ca lay xamee la lënd ba tax Cheikh Mamadou Bassi Seck ne Cheikh Bamba mi moog sama baay yëg naa ne ñoo niroo mi daay seeni ngalam du fopp jaay moo tax ba jëkk jëfe waaye nag Bamba sa ca biir maamam lay defar baayam nee na moo jubóog boromam lu mu defar du ca des masta xëy gis di faale ab tubaab masta faale xaalis ak kuñ naan daali foo ne Bamba xam xaalis tur wa mooy ax saba Sénégal parce que boo ko xoo xamee gal boo ko siikaree xamee xaal mooy la jox te kenn du ko gis sëriñ bu taxaw marché laaj dërëm ci kaw forcé ci turam fi nekk xal si ñëpp du Bamba doon laa tus Bamba ne may yi ma am masta am te dootu fi am maay xamal jaayir xam-xam may ko siiw la yëm ñi ko sos ku ngeen di laajal Cheikh Béthio loolu wax si toi kooku mooy kan doomi Seydina Aliou Seck Seydina Aliou mooy kan mooy ki jógee woon tey bëtt frontière u Gambie dugg Sénégal dox ba jeexal ko dox ñetti téeméeri kilomètres ci suufu bayaat yi muy suufu Mauritanie fekk Sëriñ Tuubaa Sarsara jox ko loxo mu ne ko sa cëriye ma wax ne mas laay mooy yàlla Seydina Aliou Seck mooy kan muy xut xawsu la ndax Cheikh Mamadou Bassir ko wëy Seydina Aliou daa dugg ci benn oto bi di daw ñëw ba Koungheul mu wax chauffeur bi ne ko fii nag bëgguma kenn gisuma fi ndax damaa bëgg a jullee ji tisbaar yi de chauffeur bi ko doon dawal Ibrahima Fararar lañ ko doon wax ndeg gaaw bétee si oto bi bu njëkk dañ ko daan xëcc ba mu tëdd nga élesté ko oto bi jaar Koungheul bi mu génnee gouverneur bi mu fa fekk dafa génn di séntu oto bi ne lii de dama yaakaar ne xanaa du oto waaye su fekkee oto la fi mu jëm du fa àgg oto bi daw ba jub yi da génn kàmbak ci càmmoñ bi gaa ba yar ba fukk oto bi daw jëmali kàmb gi bi mu ñëwee ba ñaari poto kanam yi ne mu ngi dugg Seydina Aliou Seck bàyyi Cheikh Mamadou Bassir yëkkati loxo bu tedd ba teg ci biir sooba na la ilaha illallah ñetti poto oto bi ànd kalaat Serigne Bassirou Seck ne xaymaal ma yow oto bruit ñu gaaw ko sarse ay bruit mu saf le romplaan bruit wala ba dog naka foofa karaama baax na fa nekkul mbokkan ya sànku fa maata ragal ya xàccu fa wala ñu def lu jar waay booba la Cheikh ne la ilaha puus moo amul butul ila machine ba fay ci yooyu saa tonom ya toj même pexe oto bu sarse def essence wala ba dog mu def wetees kut bu fu fees dell ki xaas booy tey ñu laa si barsak kon kut bu la xaw
ruusu la sëñ Tuubaa lu mu doon moo tax buñ naan magi réew mi ku mel ni bàyyi sëñ Tuubaa déedéet sëñ Tuubaa du magam réew sëñ Tuubaa buy magam réew si naa li gune la ndax maam Cerno gune la wala maam Cheikh Anta sëñ Assa Diène gune réew la nañ ko génne ci gune magi réew mi ñu seetal ko place boppam tudd mag ñi moom du mag kenn xamul lu ma doon sëñ Tuubaa loolu la def ci salaatu def ko ci alquran aaye bu ne sëñ Tuubaa def ko xasida dem ba xaraf bu ne bayit la su ko defee mu mel ni li nga xam ne moom la si naa di Karbala wàcc wu waxoon ci xam-xam dafa mel ni loolu lépp sëñ Tuubaa moom la yàlla def mu doxal ko ndax si naa di Karbala wàcc wu dafa waxoon ne Fatiha bii ngeen di gis ñu ne mu ne mën naa koy tafsir lu diis ñeent fukki kilomètre ak juróom benn te amul ci lenn loo xam ne yonent bi ma ko waxal waaye yaakaar naa ne seen doom 16 ans bi boo indi woon ñeent fukki kilomètre ak juróom benn bu ne mën na cee jël lu ko diis mu dem moo tax sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon li mu tàgg yonent bi ñu ne yonent bi mu ne yonent bi gis ngeen yonent bi li ngeen ko gis nii bu reexee ci biir lëndëm day mel ni maanaam nee na ñaari tuñu yonent bi dafa ñuul kukk bañ ñu yonent bi dafa weex tal dafa lay waxal yonent bi ni mel de mu ne ñaari tuñ yi dañoo ñuul kukk bañ ñu yonent bi dafa weex tal nee na yonent bi su reexee ci biir lëndëm day mel ni niir woo xam ne dafa ñuul kukk melax xotti ni melax gi di defee tay ci diggante ñuul ñuuli niir yi nee na yonent bi ñaari tuñam yu ñuul yi ak bëj yi nee na bu reexee noonu lay mel nee na bu muuñee ba ñaari si yi génn nee na noonu lay mel day mel ne melax ko xotti ci niir yaftaru fii aslab tisaan kalbaraxi aw xabil xada bu dëkk ko yejdu salaam nag gas la jël bi sunna bi su reexee ci biir lëndëm day mel ni lamp gas bu ñu taxal ci lëndëm waxuwa jël yi lu xullab ku weexoon la ku baax li muy wëlbati ay biram la bayaaduhu musarraf bi humratin nee na yonent bi doonul ko weex doonul ko xonq soo bëgg a xam couleur am jëlal lu weex jël lu xonq soo ko boolee couleur ba mu lay jox muy kereet nee na mooy yonent bi bayaaduhu musarraf bi humratin weex te dañ ko nandal ci xonq wa adabun yaram mi dafa tax ba lax wa anjalun yaram bu dem ba suura sami dafa mel ne lu ñu desee du tàgg yonent bi da la koy wax ni mu mel daf ko tàgg ba di ko melal ñu laa baat mu nekk annama ajaabi dafa mel ni lu xam wurus fii qaddihi muhasab bi moo xam ne dañ ko def ci ñàkk si wurus nga jëlaat lu xam wurus def ci nee na couleur boobu yonent bi noonu la mel wa kaana sabbal xasabi terniinuhu su samami mu nekk koo xam ne cëri benn sutul benn waaye loolu bakkanu yonent bi dafa yëkkatiku terniinuhu nu rek bakkanam nga su samami dafa yëkkatiku parce que bi xoolal li rek ba wàcc mu dawaru karkanam nga dafa mburu pour wa xamisu asdaru moom ko xoof la waaye ko rafet la waxoo bay yu asbar moom ko taaru la ku gel la mu ne tudd takkal ba ko toftale ay wax la waxi yonent bi nee na su yonent bi di wax day mel ni ikko day wax di delluwaat xanaa koo xam ne yonent bi may ñëw am ko may yottalaat xam nga nit ñi duñ doyal ci wax naan ma dimbali ma ngir yàlla maa ngi lay ñaan delluwaatal ci lil Moustapha na waytumaa yu jëddidu la ca gën a gàtt ci leeral ma ne ko waaw ni ma koy firee dafa xaw a fuuteeg firi yi waaye nanguwuma ne kenn gën na may leerle dafa ñëw ne maa beesal si sunna si yonent bi ñu ne ko dana métti kat mu ne danaa ko man ñu ne ko yonent bi dafa amoon ay saxaaba ñu di ko dimbale yow doo am kenn mu ne baax na ñu ne ko yonent bi su mosaan di julli su ne sami allahu liman hamidahu dana am ñu ne ci gannaaw ne rabbana walakal hamdu yow na doo ko am mu ne baax na su mosaan a ñaan ñu ne amin mu ne waa baax na ñu ne ko
yonent bi mooy xare booba xeej moo amoon ak jaasi ak fet yow nag bi ngay xeex yow kënu am na basuko am na fetal am na mastrasis te yow kenn ngay ànd ndax da nga mën a beesal mu ne mën naa ko yonent bi dem ak xeejam yooyu ak fettam yooyu ak jaasim yooyu ak àndandooram yi mu àndaloon ñu tudd ay saaba mu xare ci Burdaan ak Buwaan wa saydatu badru ula ak badru kubra bani Suleyma ak Sawiqa Xatafaan Bahraan Uhud Hamra wa Asad bani Nadirati Satori Xawa badrul akirati doomati jangal xanna Quraysata bani Lihyaan Siqrani bani Musla Xudaybiya Xaybar Fatha Xunayni Taif Tabuk xurxuratul kuduri yu waadil xuraa islam taxaw ba léegi di dox kon gañe na xare bi waaye sëñ Tuubaa du ne mukk saaba sangam nangam lañ ko reye nii ma rijaalu rek lahum majaal nii loo wanaaloo waxtal xadaay neex ma baax na rijaalu góor ña muy saxaaba yi lahum ñeexal na leen majaalu ak wa ndiilu nii loo jam nañ wanaaloo ñu jam leen waaye xeex boo dóoree ñu dóor la waaye nii lañ ko dóoree nii lañ ko reye doo ko dégg neex ma baax na kumaatu way attaqué saxaaba ya neex ma baax na kumaatu way effacé lu ne ci seen kanam ñu dindi ko moo daan amaatu rey nañu noon ya bi laxtifaay ci la amul benn nëbb moo tax bii ci seen daraja xafawtu laa jéggale wa maa jafaytu ña mu doon biñ jégal bii ci seen daraja nafaytu laa dàqee sa wif taraay vraiment kàcc ñu ne ko dana métti de yow kenn nay ànd mu ne baax gaa yi jël ko teg ko ci bato bi Dakar bato bi da mu ngay dem ndaw li agsi ne ko maam Cerno mi nga bàyyi gannaaw nee na soxna Fatou Modou maam am na gan mu ne su bis ba dellu see nañ ko wat tuddee ko Mouhamadul Basir keroog la sëñ Basiru Mbàkke gën a jamono Basiru cosaanal baat bi ak lu yóbbaal mooy ki dem ba bëgg a lab musuwaar bi muy yor yëkkati ko nii ñu xam ne fii la toll musuwaar booba moom la ñuy wax Basir mooy cosaanal baat ba kon Serigne Touba balaa gaal gee départ moom xam na ne du lab xam na ne it dana dugg ci ndox mi ba keroog muy àgg Matadi mu ne bu bis bi dellusee nañ ko tudd Mouhamadul Basir dem juróom-ñaari at ñu teg ay weer dellusiwaat fekk sëriñ Basiru Mbàkke dal jàng sëñ Daam Abdourahmane Lo di ko jàngal sëriñ Daam ñëw nuyu si ko mu ne ko ana Mouhamadul Basir mu ne ko mu nga fa mu ne ko fu mu toll ci alxuraan ji mu ne ko bindam teyam bii la qad radiyallahu anil mu'miniina la mu ne ko ah loolu day wane ne yàlla daf ma gërëm ci dem gi ma demoon ci géej gi ma dellu si waat moo tax Moussa Ka yaxal ko ne basiran wa nasiran li kulli raay sarifan ibnu sarifan bi lamtiraay jalaalam te mu làmboo bigal na nasraan maqaarij ba ca la bañ waraw na soodaan dañuy seere bi bàyyam ñëwee tamat xam ba xoog kongo la laaj alawaan sëriñ daam sëriñ daam ne ko sàllaw bi ndab tayam moos la xasaat di joojee ci fat yi lay xuus keroog ba am na ne te kat murid yi dégg leen gërëm nañ ma ci dem gi ba ñëw gërëm leen keroog bopp bi dem mbaa di jawaabu islam radiyallahu anil mu'miniina cuy daal gaal gi départ dem tabu xakkara kabirun sasandara ngaramba sa kable bi saak bi sër wali lobeek assume kutu noog daw mi ligoo seen baa fali buumaak banaan indi bereke galwaak gaboo konga bise konga français luwaagaak banuwaar maa yomba gaal gi àgg Matadi sëriñ bi dara wàcc gaal gi fekk tubaab yaa ngi wàcc ci suuf la toog di ko xaar seen kilifa gu mag gaa di toog di ak ñenn ñi mu toogal gaal gi ñëw ba ci tefes gi mu wàcc ñu toog ab biir bu gàtt ñetti soldat daal di jiitu wàcc ab diir yeneen ñett topp ci sëriñ bi doog cee topp kala nga takk mi dem Rasulullah maami sëriñ Muntaxa yeneen ñett toppaat ci kaw yeneen ñett topp ci sëriñ bi wàcc seen kilifa gaa ngi toog di xool de sëriñ bi wàcc toog seen kilifa gi na leen kii ngeen àndaloon ñu ne ko waaw mu ne leen kii de xaw ma kenn waaye man banaa ñu ne ko déet yow suñ kilifa di ñun ñi nga xam ne ñun la àndaloon ci dox bi li ñu wan ak li ñu gis ci moom boo ne banaa kay ñun kon ñun loolu kay moom du kon jeex na loolu kay amul mu ne leen ndax damaa xam ne bi
muy wàcc ci gaal gi mbaggam ndeyjooram mi li ci nekk ci malayka xaw ma ñaata la mbaggam càmmooñ bi li ci ne ci jinne xaw ma ñaata la tànkam yii fi mu ko dëkk ci suuf xaw ma fu mu akkee ji boppam bii fi ngeen koy gis fa mu akkee ji ci asamaan xaw ma fu mu akkee ji kii daal xaw ma kenn waaye man ban da Cheikh Mamadou Bassir nee na nit ku weex ko fexeel juróom-ñaari at yu tofal ay weer ak i fan bu leen texee yaa man kama man kookee ka man ka ko man tëj na ci laaw su ko defee ba tax mag ñi gëm ko Sëñ Tuubaa kenn du moom Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu biñ ko laajee na ko sa mbokk Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee na samitu wa samihu xayri kaana an yakuna mutawatiran annahu qaal ma min al-muhtar al-busari ilayhi taaba bina wa istiqama ba'da imijajihi illa man kaana min as-sayyid fa innahu lasa mursidan mustaqiman yabni ma min al-muhtar al-busari taaba ilayhi wa istiqama ba'da imijajihi ila hu fa haluhu fi sikrihi wa kibrihi Seydi El Hadji Malick Sy nee na mboolem ñun sëriñ si wala sëriñ si ngeen a tudd ne sëriñ lañ kuñ ci topp ku ne dinañ gis ci yow benn tomb boo xam ne mas nga koy def jéggalu yàlla war la ci ba mu des sama mbokk mi di Sëriñ Tuubaa kii de ni ko yàlla sosee ni mu ko sosee sos ko bu jub nekk ko xam ci ndawam ba ci magam mos na def lu ko astafurlaa di fekk Sëriñ Ibrahima Diop Masxariya borom xam-xam bu bëri ba ne tallaahi maa li ilaahi l-xassi min sabahin wa maa li sayfiya min asyaaqi asbaab giñ naa ci yàlla ne yàlla niruwul ak kenn du yàlla waaye suñu sëriñ bii du kenn du moom. Seydina Aliou Seck ne man lakum mislahu fi zal anaami doy fa farka maa qaalahu yaa muxtafi sibami ci nit ñi fi yàlla yi ku leen ci tegtal ko mel ni Sëñ Tuubaa nee na loo jooje wax jogal rek dem bul tontu Sëñ Tuubaa kenn du moom du kenn. ku tekkale ba moo tax Seydina Aliou Seck bàyyi Cheikh Mamadou Bassir ak Cheikh El Hadji Yacine Cheikh El Hadji Yacine biñ ko nee Seydina Aliou mooy kan xam nañ ne moo demoon ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa téye woon na ko ci loxo ne ko wali yu nga waaye ndax wali yu jàng la woon wala xam nga wali yu léeg-léeg du jàng waaye nag masala boo ko laaj bu tontu wali yu bu jàngul it loo ko laaj rek mu tontu yàlla koy waxal ñu ne ko Seydina Aliou wali yu jàng loon wala mu ne xaliyun ñu ne mu ne xaarifun moo ñàkk ku xam boromam la wariyoon ku sopp la faqiihun ku dëgg fiq la jawaadun ku tabe la misla suxubu bi sukkoo bi foo mel ni tawam yol bi buy sotteeku ci tabe Cheikh El Hadji Yacine bàyyi Sëriñ Cheikh Ahmad Bamba nee na xaliyun xaarifun warixun faqiihun jawaadun misla suxubu bi sukkoo bi laqad bakati uyuuni maa alquluubi alaa qarmi qabaa'ili wa suxoobi ustaasul asaatiisa man tazaaman mafaaqiruhu alaa ahli suyuubi ci ak a bëri xam-xam ba tax mu ne waxloo wuñ ma Alaaji Basiiru lañ waxloo fukki bayit ak benn rek la tagg Seydina Aliou Seck bàyyi Alaaji Baabu Ndofaan ca Ndofaan xool ko ca xam-xam bu bari ba jël way wi xool ko ba mu yàgg ne ko naamal qaliilu wa naamal xelbu wa diinu wa naamu min ba'dihi juunun wa tamkiinu moo tax Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne moom lañ wax loo moom nee na gannaaw li xeetu wër diine ñuy xënd yëpp baaxee ci ku jóg tey di kontor Bamba xalfal la jar na ko déggal loolu ak a doy waar jël la ngoog mu ne sëriñ bii di am jant am xaj di baw di bañ ni ngam dut ko lor saa waay pekam noonu du wàññi lu ne wax na ko sëriñ Tuubaa nee na sëriñ Tuubaa mooy jant waaye dafa mel ni jant buy fenk la ab xaj di baw ne jant bi du fenk nee na xaj bi lu wàññiwul jant bi it
yor sa mbir di dox dem ba gisale li jàmbur bëgg koy jël sëriñ bi ne la teg ko fi ngay dem ba mu yàgg nga am looy def bëgg a làqatu sëriñ bi ne la déet waay lépp looy def te bëgguloo ko la ci fekk rek sëriñ Bassirou Seck wax na ak yow li ngay def di gestoo baxal jaaduwul jarul laajte mbir moom a jekkul jubul nga ne ah waa man de sama sëriñ dafa ma joxoon digal te man li ma wax man manuma ko ndax sëriñ yi ñoom nii la ñuy def rek di société ka def lu ne mu ne déedéet man de sama sëriñ mos na maa jox ndigal ma foog junne sante ko baatu defal mu ne damaa xam ne xolam booba jëmmam ja wër ku dul dem ci biiram ndigal dul da wër sëriñ bi bu la joxee ndigal da laa bëgg te koo xam ne booy gis jëmmam lépp am nga far xam place ci xolam doy na ndam sëriñ ay seroo tax mu duubal njëriñ boo seroo ñaari yoon muy sëriñ su ko defee dégg nga mu ne sëriñ Tuubaa itam ñu ne mu ne alquran bi mu ñëwee dafa wax ne Iblis dafa bañ a sujjóot nekkoon bëgg ne ko àjjana ñu folli garaat ya jël la mu doonoon lépp te nekkoon na bëgg ne ko àjjana ay nangami fukki junne at keroog bañ ko ne sujjóotal ci Adama mu bañ keroog lañ ko rek sëriñ Bassirou Seck nee na kon nag gis nañ ko laal nga sujjóot dem safara waaye gisaguñ ko sujjóot dem safara te alquran mooy yaxal lu wax dëgg la amul fenn buñ gis alquran ne ko sujjóotal nit dem safara waaye nag ku sujjóotal nit ku bañ a sujjóot dem safara moom gis nañ ndax Adama mi doon sujjóotal ay malaayika doon sujjóot ci ñoom te Adama moomu doomu Adama la ñun ñëpp mooy suñu baay mooy suñu maam kon ma layal Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Bassirou Seck wax ñu ne waaw sujjóot daganul parce que sujjóot nangam yàlla rek lañ ko war a defal kii na waaw su fekkee dagam na hadiis dafa wax ne dégg nga jigéen moo ko war a defal jëkkëram Sëriñ Bassirou Seck na déedéet ñun ñëpp Adama mooy suñu maam mooy suñu baay te balaay kii lañ waxoon ne sujjóot leen ci Adama kon nag mu ngi mel ni ñun dañoo jëm suñ tool bàyyi ñun ñu bañ a sujjóot ñun ñu toog ne déedéet ñun bokkuñ ci buñ jëm sa tool bàyyi nga ne ñun de bokkuñ ci ñun waxuñ ñu malaayika yi lañ waxoon nit ñi jëm sa tool bàyyi nga ne man bàyyi waxul ma ko kon du ma dem Bassirou Seck ne la déedéet mbir mi xam na saytaane kenn gisagul santaane jëm ci tool yi bàyyi doom ne man santuñ ma ngir bëgg a tus doom ja bàyyi ba sax dina lay waaye yàlla pour ba di fay comme dox ak Iblis dafa doy man da doon li ngir bëgg a rus ñun nangul nañ sax baat ba ñu ngi ci ronam ngiruk xem ba di dëggal la kaamel ba bind ngeen na mooy faarish ñii ñëpp toog ay gune la ñu ñëpp ànd ak yar sëriñ bi ñaanoon na ko ca barabu sëriñ Tuubaa nee na ko woon sëriñ bi ñàkk ak jubali buñ fa jublu buñ jagati suñ njaboot gi buñ xamadi nañ la xam te xam lu nu war sëriñ Bassirou Seck kay wéy de dem demee ba ca barabu sëriñ Tuubaa ba toogoo fuxu kaala gi ak leen ma foofu ci kanamam ne ko sëriñ bi yàlla ak yow a tax diina sax te déggu na sax mos ta am fudul fi nga sax kuy dagaan na jublu sa kër góor ña xam ko góor ña la aw xam nañ ne loo jumtu ci yow saw doxin la xot bàyyi naaw yaa defal diina la ko jar sëriñ bi ñàkk ak jubati buñ fa jublu buñ jagati suñ njaboot gi buñ xamadi nañ la xam te xam lu la war sëriñ bi murid yi fi sus buñ fi toog di manqué le tous boole leen perdi ba mu des seen kër ni kër ya fa ndam mu tax fi ne boo waxee ñu ne Ndakaaru ci poos la ne ak Ndar ci poos la ne ñaan nañ la sëñ Bassirou Seck jël alquran muy téeméeri saar ak fukki saar ak ñeent mu jël téere bu ñuy wax xatuuf muy téeméeri bunt ak fukki bunt ak ñeent mu xool baat ba nga xam ne moo xaajale diggante alquran ji muy xaaj bu dàkk bi ak mujj bi muy kafa yaa ay saar mu jël baat boobu sekkare baat bi mu calculé ko mu jox ko téeméeri juróom-benn fukk ak juróom xatuuf jox ko téeméeri juróom-benn fukk ak juróom sëñ bi jël sekkare booba def ko ci biir téere bi te téere bi téeméeri bunt la ak fukk ak ñeent alquran téeméeri saar ak fukki saar ak ñeent xatoof mu ngi noonu sëriñ bi ñaan ba ca digg mu di ko xatoof salli wa suux kun fa yakunu ila suxli wa kun li bii xalihi yàlla yow yàlla sa tur bi di xatoof gannaaw ba ma julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay ñaan nga nandal ma sa sunu kun fa yakun bi nga xam ne moom nga doon doxee te ku ne kun bu ne kun rek mu nekk te du ñàkk a nekk waaye xatoofu salli wala li jëfandi imaam yi ku la xar yoo xam ne yàlla yow yàlla ci sa tur woowu ak sa secret kaw fa yaa ngi sànq bëgg naa nga jox
ne ko nangu na waaye xam nga ne sëriñ Cheikh Aliou koo gis rek xam ne huwal imam loolu yàlla dogal xam naa waxtaan wi buñ ko toppee mën nañ ci dem Casamance waaye ñu ngi jégalu ñëpp di wax rek ne weer wi moom xam naa liñ ci nopp lu bari bis yu néew lañ ci faram suñ kër te loola it day fekk mu doon 3 heures ci guddi wala 4 heures dañoo wax ba jeexal wax moo tax fi ne biñ ñëwee ci waxtaan wi dañ doon wëndeelu rek xamuñ sax buñ jëm ndax duñ bëgg a wax képp te liñ waroon a wax lépp wax nañ ndax aw weeru lëmb wu teg ku ciy wax yaakaar naa ne du ñàkk yu bari yoo xam ne waxoon nga ko sax fàtte ne wax nga ko dana am looy bëgg a wax itam doo ko mën a tee wax ndax nit ne rek la moo tax ñu ngi leen di jégalu ni ñuy waxee nii sax doole la ndax jëmm ji fa tabarakallaahu sonn na lool waaye ñoo ngi siyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp ci bis bi di jégalu ñëpp nag ci jotaay bi saabiqu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samawati wal ard ومن الذين آمنوا بالله ورسوله ذلك فضل الله يؤتي من يشاء والله ذو الفضل العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت هند سرسارا